Nabou Gueye ñëwaat naa de tey moom xulóowuma jabar rek moo ma fi yow est-ce que say golobil baax yan golobil mooy yu orange yi wala yooyu di jàpp doom di ko kat xaw ma si dara de say golobil baax soo ma ko waxaatee di nga jooy léegi nii de du ma jooy waaw yow yaa ngi nii di jooy di xanaa gisoo sa rongañ mais larme soo ku sesee wax moom di nga ko tontu waaye yow à part tontu xaw ma loo mën changé couche maa ci mën mag yi wala yu xale yu yi mag yeeg yu xale yi nag waaw kon après naa ñëw nga changé ma Inch'Allah. waaw Nabou Gueye kaa am na de man bàyyante naa la de vie et la vie waaw loo bëgg a wax foofu les uns se marient et les autres se séparent man xanaa suñuy sépare laay bokk à chaque fois lii de mooy tës nag waaw léegi yow dama wax ban genre size man laa war a kii comme ça ma mën a yàgg tuuti am na catégorie bu ne ban nag façon bu catégorie xees bu ñuul Nabou Gueye en manière de mbëggeel y a pas de bu xees bu ñuul mbëggeel est une maladie que personne ne peut soigner il vient juste à l'air entrer ici revient dans un autre cœur et entrer dans un autre cœur diggati naa dëgg waaye yow sim nga li ma wax nii sim nga nga ko wax dëgg gu wér péng non yow nag dangaa baa dégg dégg kay gannaaw lépp pare nag mère la sa mère la xale ya sa xale ya mën ngaa dem sa yoon dégg Lii nga nga ma def. soo xamee looy wax nga wax ko tu peux tuer ton propre conclusion ay du ba sum donc on se tait xoolal ma sama malaise bi waa ton malaise est cardiovasculaire c'est le cœur qui fait pas de battement